ku la wax ni yow ëllëg li nga may menacé nii ndax yàlla du dogal nga dem ba yittewoo ko ngir ma defal la ko yow la moo si jar lii. pourtant am na ñuy génn di génne vie privée jàmbur ci internet mënoon ngeen menacé ñooñu. am na ñuy génn di saaga ci internet bi mënoon ngeen menacé ñooñu. Gos bi balaa ñu continuer ñu ngi si ak bu fekkee ne abonné yow nga abonné activé cloche notification bi partage vidéo yi j'aime ko ñu continuer. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jégal na bu baax a baax dañu leen vérifier ba xam affaire baa ngi normal la am. ci ban réew lañ nekk ci ban réew lañu nekk ci ban Sénégal lañu nekk ban Sénégal lañu nekk réew boo xamante ni ñu su bëree bëri boo leen laajee ñeneen 95% de musulmans réew boo xamante ni ñu bëree bëri dañuy affiché indo dawal ka booy ba pare yow soo génnee di def sa kéemtulaay kàttan pour li nga xamante ni mën nga ko si ñi lay war di la menacé di la saaga di la wax loo xamante ni teguñ ko fenn pour lan seen bànneexu bakkan mais de loolu du ñu découragé loo benn yoon. du ñu delloo ginnaaw benn yoon déedéet lenn kese moomu ci métti de bu ñu yemoon ci dama menacé wala dama wax lu ñaaw sax garaawul mais nañu bàyyi suñu wayjur yu ñuy saaga neexul ci kenn ñu saaga sa wayjur te ci kaw loo xamante ni sax yow waxoo lu ñaaw attaqué woo kenn. génnewoo vie privée kenn defoo lenn loo xam ne nit ñi mën nañ see duut baaraam lu dul ngay def sa kéemtulaay kàttan ngay def lenn loo xamante ni rek jàpp nga ne mën nga si as tuuti ngir nga def ko pour lan ñi nga xamante ne ay handicapé leen ñi nga xamante ni yàlla dañuy naan nattu des nañ ay néew doole laan si gàttal maam amuñu alal di faral di def li ñuy tuddee yalawaan ba tax ñi créé émission tuddee ko yalawaan bi pour ñooñu ñi leen ci invité dekk leen suñu micro defal leen émission bi suñ paree dugal ko ci internet bi pour képp ko seetaan rek parce que gis nañ ne Sénégal ñu bëree bëri ay jàmbaar leen bu ñu gisee nit ku yalawaan dañ koy dimbale. léegi comme yow kii di yalawaan gisoo ko ñu dem filmer la ko wane la ko ci internet bi pour yow nga gis ko mën ngaa dimbale soo ko mënul dimbale am na ñu ko mën a dimbale mais ki kay defal loolu bu ko découragé wu loo da nga see war a encouragé da nga see war a dimbale te encouragé boobu mooy lan bu dee da ngaa am crédit di ko woo téléphone nga ne ko sëñ bi gënal góorgóorlu li ngay def de yombul waaye yàlla na la yàlla dimbale loolu yomb na boo mën a dimbale ki nga xam ne moom la ñuy defal émission bi nga dimbale ko soo ko mënul nga envoyé ko ñi nga yaakaar ne boo leen ko envoyé dinañ ko dimbale mais déedéet duñ ko def yow mi nga xam ne yaa koy defal ñooñu waaye léegi damay laaj ba xam suñ mbokk yi nga xamante ni tey am na ñoo xam ne dañaa jugee ci accident yàlla dogal ñi dagg seen i tànk ndax mënuñ koo fajaat bañ dox am ñoo xamante ni yàlla dafa dogal ñu am jabet docteur yi dagg seen tànk ngir rek mën a sauver seen bakkan ñooñu am ñoo xam ne dañ ko judduwaale mooy handicapé ak yu ni mel mënuñ dem liggéey parce que yàlla natt na la mënuñ dem di maçon mënuñ dem di marchand ambulant mënuñ léegi ñu toog di yalawaan nit ñi di leen saraxat ay gura sondeel percal yooyu noonu ñu ma defal émission bi ñu bëri loolu lañ may wax
am na ñu leen di jox xaalis nag mais ay fukki dërëm juróom 100 francs lañ leen di jox ku nekk nag fu sa tool fu sa poche tool mais képp koo xamante ne mën nga ko képp koo xamante ne am nga doole ci bul jël lu tuuti di nga saraxe bul jël sa xaalis di ko denc si compte banque yi képp koo xamante yàlla man loo na ko na nga def te yàlla tax ndax boo ko defee doo ko réccu koo gis nga jàpp ne dimbale nga ko ngir ne da ngaa gis ne yow yaa ko ëpp alal yaa ko ëpp kàttan mën ngaa xëy di dem liggéey ku la wax ne yow doo mujjee nekk handicapé ku la wax ne yow doo mujjee nekk handicapé yow mi ma doon woo wala yéen ñi ma doon woo di wax ku la wax ne ëllëg di nga ñàkk ba bëgg jullit yàlla yi dimbale la yow mi ma doon woo wala yéen di ma doon woo ku la wax ne di nga xëy rek sa kenn sa mbokk soxla ku ko dimbale ba tax Mahmoud TV mën ngaa defal émission Yalawaan bi ku la wax ni yow ëllëg li nga may menacé nii ndax yàlla du dogal nga dem ba jiite woo ko ngeen ma defal la ko yow la moo si jar lii pourtant am na ñuy génn di génne vie privée jàmbur ci internet mënoon ngeen menacé ñooñu am na ñuy génn di saaga ci internet bi mënoon ngeen menacé ñooñu am na ñuy génn di def leneen loo xamante ne rafetul baaxul mënoon ngeen menacé ñooñu mais bu leen menacé koo xamante ni saagawul fenul génnewul vie privée jàmbur waaye dafa jéem a créer émission yoo xamante ni dafa gis ne am na solo te am na ñu bari ñu koy def gis naa leen di ko rafetlu bu baax a baax mooy ñiy faral di dem si ñoo xamante ni yàlla day na nattu ñu feebar dëkk leen seen micro dugal ko seen YouTube nit ñi dimbale leen waaw pourquoi pas ñooñu seen jëf ju baax jooju mënu ma leen seen roy amuma ay millions amuma ay milliards waaye su ma gisee koo xamante ni yàlla dogal na ni man maa ngi xaw a tene te li ma ko nar a dimbalee du ko faj dara téeméer laa ko mën a jox wala 1000 francs bu bëree bu bëri du mat 5000 léegi kooku pourquoi pas mënu ma ko defal émission pour képp koo xamante ni mën nga ko dimbale bu fekkente ni dafa nekk benn nit koo xamante ni naa jël benn 1000 francs nga envoyé ko bu amee 10 personnes am na 10 000 francs bu amee 100 personnes am na 100 000 francs su amee 500 personnes am na 500 000 francs su amee 10 000 personnes dafa na am na 1 million si réew boo xamante ñu ngi wax 95% de musulmans waaye 18 millions d'habitants ñoo xamante ne ñoom lañuy wax ne ñoom leen compté ñoo nekk si réew bi comme da lay wóor ne kon bu fekkee 95% de musulmans yi ñu wax noonu dëgg la kon 17 millions d'habitants yi ay jullit leen ay musulmans leen ñoo ngi julli ñoo ngi woor ñoo ngi sarax waa léegi ñooñu pourquoi pas mën leen jégal ñi nga xamante ñoo ngi yalawaan ñoo ngi def loo xamante ni bëgg nañ ku leen ci dimbale pourquoi pas Mahmoud TV waru leen dékk micro pour ñi nga xamante ni ñoo leen gisul gis mën leen gis dimbale leen pourquoi lan moo tax suñu réew bi neexu la defee dara neexu la defee dara parce que sama xol dafa jeex yàlla xam nga xaw ma sax lan laa war a wax xaw ma sax lan laa war a wax xaw ma sax parce que Sénégal moo nekk nii Sénégal moo mel nii wala yenn si ay sénégalais ñoo mel nii yenn si ay sénégalais ñooy gis nit muy def kéemtalaay kàttanam si loo xamante ni dafa bëgg ñi dimbale koo xamante ni dafa nekk handicapé koo xamante ni amul bëgg ku ko dimbale ñu defal ko émission yow nga pare di menacer ko koy defal émission bi si ban réew lañ nekk si ban Sénégal lañ nekk
si ban Sénégal lañ nekk réew boo xamante ni ñu ngi wax 95% di musulman yàgg naa def micro-trottoir ñoo xamante ni su ma leen laajee ba xam jàng ngeen alxuraan ñee la déedéet ba xam nga nu ñuy jàppoo ni ñuy jullee ma déet te kooku boo ko waxee doo jullit mu mere la waa léegi nan la nit di jullee te xamoo ni ñuy jullee nan la nit di nekkee jullit te xamoo ni ñuy jullee man loolu jaaxal na ma léegi yow boo tardé jàkk ji wala demoo jàkk ji tey doo julli wala xamoo sax nan laay jullee en tout cas daal te am naa mbetteel bu rëy wala dama xam ne laa ko mën a tuddee sax maanaam mbetteel bu rëy boo xamante ni si Sénégal fii laa ko am dama jàppoon ne bu fekkoonte ne may dugal ay vidéo di saaga wala may génne vie privée jàmbur dina am ñu ma woo téléphone menacé ma ne ma li ngay def baaxul nangam loolu su boobaa damay xam ne ñii ci dëgg lañ taxaw di ma menacé mais koo xamante ni non Sénégal kenn mënu comprendre ban réew lañ nekk yow koo xamante ni en tout cas daal moo ngi noonu comme Sénégal lu waay neex wax lu waay neex def lu ma sentir lay dugal sama seen YouTube lu ma sentir lay dugal sama TikTok Instagram Twitter Facebook léegi loolu yow sentir nga li nga sentir di ko dugal keneen sentir na leneen waa yow fekkente ni defoo loolu tey nga ko bàyyi pourtant mënoon naa génn su ma gisee benn woykat bu génnee benn album musique ma génn def sama commentaire ñu koy def dañuy am ay vues yu bëri dañuy am abonnés yu bëri mënoon naa def bu amee benn rapport bu génnee sama ma génn commentaire ci samay commentaire ma am ci ay vues yu bëri wala ay abonnés yu bëri am na ñu koy def dañuy am abonnés yu bëri am ay vues yu bëri am na sama vidéo yoo xamante ni yàlla xam na ko boo duggee ci biir seen bi vidéo yi nga xamante ni am nañ ay 4 mois ci ginnaaw wala 3 mois amuñu 10 vues 10 am na si yoo xamante ne amuñu 10 vues 4 mois vidéo bu am 4 mois amul 10 vues te nga xam noo mën a def ba am fi même pas une heure de temps 1000 vues defoo ko kooku bu la vues yittaloon fekkante ni bëri abonné moo la yittaloon am na neneen noo ko mën a jaare dëgg la nag seen bi bu ñu bëri woon ay abonné bëri ay vues moo ñu gënal parce que si la ñuy gën a mën a partager message yi ñu bëgg a partager si la ñuy gën a mën a dimbale ñi nga xamante ñoom la ñuy defal émission boobu di Yelewaan bi si la ñuy gën a mën a def émission sama jaar-jaar bi ndax képp ku nekk si ñun war nañ leen mën a invité defal la émission sama jaar-jaar nga nettali sa jaar-jaar pour gën a motiver say rakk yi nga xamante wala sa naataango yi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel am nañ cofeel si yow jiit la nga toll benn niveau bi boo leen nettalee fi nga jaar loolu dina leen gën a motiver pour ñu gën a gëm seen bopp loolu moo waral émission sama jaar-jaar wala sax ñi nga xamante ni dañoo am liggéey ñu defal leen émission sama liggéey ñu laaj la question ne la sa liggéey bi ni muy demee fan nga jaar ba yegg si fii loolu tamit pour nga gën a motiver ñi nga xamante dañuy jaar si liggéey bi ngay liggéey wala liggéeyuñ ko sax waaye ñu mën a roy si yow def neen journalu daara commencé woon nañ ko temps yi mais gëj nañ koo def temps yi waxoon naa ko si sama beneen vidéo bañ supprimé sama beneen chaîne bi waxoon naa ko si benn vidéo ma ne li waral ñi gëj a def journal boobu gëj nañoo am information parce que nekkul information yi dañuy dugg si internet bi vérifier rek ñëw wax déedéet léegi nag li waral ñi def
émission nemmeeku daara yi loolu lañ bëgg a gën a taxawal daara bu ñu dem nemmeeku leen dafa leen émission bi après dinañ leen yëgal ne Mahmoud TV bëgg na def journalu daara bu la intéressé da ngay jël suñu numéro téléphone ngir rek sa information nga mën ñu ko jox information yu mucc ayib ñu mën koo traité si suñ journal loolu moo waral nemmeeku daara yi émission nemmeeku daara yi journal daara ji quotidien dañ tuddee journal bi te bëgg nañ mu sax ba ki rek seen YouTube bi di Mahmoud TV wala site internet bi di Mahmoud TV bu demee ba nekk télévision journal boobu nekk fa journal officiel pour daara yi pour lu jëm si wàllu islamique bi ndax gisaguma benn télévision bu créé journalu daara wala soit si journalam mu fi jàllale information daara lu bëri déedéet xanaa bu gàmmu di ñëw wala màggal di ñëw wala ay ziyaar yu mag di ñëw loolu dinañ si wax si journal yi parce que bu ñu ko bindee seen journal jar wala man ma yore daara dóor benn xale bu gaañ ko wala ma tëj benn xale wala benn xale daw ma jëli ko di ko dóor am ñu ko yëg dem wax leen ñu bind ko traité ko si journal wala sax man ma ñëw nekk koo xamante ni dama tuddee sama bopp sëriñu daara def sama njombe bu rëy ñu xëy bind ko ne benn sëriñu daara bu ñuy wax Bàcc Siise moo def nangam ak nangam mais pourquoi bu ñu gisee sëriñ daara yi jàngal ñaata yoon la Sénégal dem si concours alquran si àdduna bi dem jël première wala deux si loolu dinañ ko bind mais ñooñu di dem buñ nekkee si ay tolof tolof pour loolu ñu am ba mën koo jëlee si yeneen réew alquran jooju mokkal ba mën a dem si réew naar yi di fa gagné P wala deux fu ñu koy jàngee léegi dina dund ay tolof tolof de gis kenn fu ko bind journal déedéet en même temps tamit fu ñu koy jàngee di nga gis léeg-léeg xale yu bëri mokkal si daara jooju wala si daara yooyu doo gis kenn ku ko bind journal ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy dem si concours adduna bi di gagné concours alquran yi dafa jotoon pour ñu boole leen si journal yi loolu moo waral ma am bëgg-bëggu ñu créé journalu daara ji quotidien yi fii ci Mahmoud TV ñooñee nga xamante ni ñoom lañ wax ne tey koo fi laaj ci Sénégal ñi ci bëri kon bokk ñee la man sëñ Touba laay topp moom laa bëgg moom laa sopp ñi ne maam Maodo Malick wala Seexu Tidiane sax nga xam ne Tidiane bi dañuy dugg ñi ne maam Baye Laay ñi ne Bukkunta Njaasaan ñii ne kii ne man sax topp ma ñooñu waaye man ibaadu laa maanaam damay xool li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digle donte seen mag ñi loolu la ñuy def mais man boole topp ma mag ñi waaye damay dem direct si Yonent bi ñoo lañ tuddee ibaadu yi ak ñeneen ak ñeneen ku ci nekk nag ne moom diw laa bëgg te ki mu bëgg noonu li tax nga bëgg ko ba mu am li mu am ne alquran la jàng jëfee ko point barre léegi yow alquran la jàng jëfee ko ba tax nga bëgg ko alquran la jàng jëfee ko ba tax nga bëgg ko léegi yow moomee pare woo pour défendre alquran jooju est-ce que bëgg nga ki ngay wax est-ce que bëgg nga ki ngay wax man ma ne sëñ Touba laa bëgg wala Mamadou laa bëgg wala sëñ Cheikh laa bëgg waaw sëñ Cheikh moom yàlla dafa dogal dama ko bëgg lool almaktum macha allah léegi après moom li tax mu am li mu am ba ma bëgg ko si alxuraan la ko amee léegi man aw ma dayoo wala yàlla dimbaliwul ma ba ma toll si niveau bu mu toll waaye bëgg naa ko léegi pourquoi li tax ma bëgg ko man mun ma ko défendre tamay alxuraan jooj ak dëgg gi nga xamante ni nekkoon na si ak bëgg yàlla bi mu bëggoon yàlla benn waay wax na ma yàlla xam na ko ne ma li ngay def ni yàq connexion la yàq connexion la billaahi wallaahi Mahmoud sax la may wooyee parce que tur seen bi la may wooyee moom li ngay def ni yàq connexion la parce que
mënoon nga def seen yoo xam ne da nga ciy am xaalis waaye dafa fekk mu baax man loolu laa xalaat pourtant jeexal actualité la lu xew ci réew mi nga wax si te sosoo tuumaaloo kenn li am nga wax loolu rek actualité baax na. waaw mbokk yi ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall nee na Sonko nee na dugg fii pourtant am na ñoo xam dama leen topp dama leen seetaan wala leen soppee te loolu rek la ñuy dugal moo xam seen YouTube bu ñu mag yi moo xam télévision yi dama leen déglu bu baax a baax ndax tey su ma demee ba mën a toog di def chronique ku ma dégg ba jàpp ne man journaliste la te jàng ma français def ma formation journaliste daara laa jugee daara ja am si fierté bu rëy nag alquran laa jàng daara ja laa jugee ànd sek fierté bu rëy sax yàlla xam na ko léegi loolu tax na ma ne comme man fa laa jugee te gis naa lu ñuy dund foofu aw ma doole pour dind ko aw ma alal pour faj ko waaye am naa làmmiñ mën naa wax bu dee ñetti nit ñoo may dégg ñetti nit ñoo ma dégg mën a dem defar lool man am na lu ma fa def parce que yëgal naa leen ko loolu mooy bëgg-bëgg Mahmoud TV loolu mooy suñu bëgg-bëgg di wax ne képp koo xamante ne nag gis nga vidéo bi ñoo ngi sàkk si yow bu fekkente ne abonné go suñu seen YouTube nga ñëw abonné fa bu fekkente ne yaa ngi si YouTube bi nii nga def abonné TikTok bi vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga partagé ko képp koo xam ne jàpp nga ne boo ko partagé dina ko intéressé nga partagé ko ko di la fàttaliwaat encore une fois Mahmoud TV am na émission yu carrière émission sama jaar-jaar émission daara yi mag ñi émission nemmeeku daara yi émission yalawaan bi loolee ñu carrière ko pour rek jëmmal seen bi amal mbir mi mu jëm kanam sama jaar-jaar bi képp ku ñu fi invité dañ lay laaj sa jaar-jaar nga nettali ñu ko pour rek nga a motiver sa rak yi nga xam ne ñu ngi lay xool bëgg la wala nga gën a motiver ñi nga xamante ni ñoo ngi def comme li ngay def bëgg la see roy loolu moo waral émission boobu nemmeeku daara yi bëgg a dem xool daara yi wala gën leen laaj après ñoom tamit di lancer daara ji nii lay defee nangam loolu mooy nemmeeku daara yi mag ñi nag dañ si ànd ak Cheikh Ibrahima Taysir Ba mu nekk surtout Maba Diakhou Ba moom mooy def émission boobu kooku muy def waxtaan yu am solo sax di ko dëppaleeg diina ak jamono waaw ndax nit ñi léegi pour nga wax leen lu ñu dégg il faut nga dëppaleeg ak jamono ji waaw. di leen jaajëfal bu baax a baax seetaan ba ngeen doon seetaan vidéo bi di leen dig daje ba yeneen vidéo di la ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi di Mahmoud TV gën ko yokk doole waaye tamit képp koo xamante ne rek mën nga ñuy encouragé mën nga ñuy jox ay conseils et biñ leen suñu buntu ci numéro téléphone moo nekk 78 596 85 30 pour rek bu fekkente ni am nga yéene wu conseil ñi pour rek bu fekkente ni am nga benn stratégie boo ñu bëgg a jox ngir rek chaîne bi gën a jëm kanam di leen jaajëfal bu baax a baax donte ne nag voilà tey meroon neen waaye bu fekkee am na kàddu yoo xamante ni xaw na nga fi yëkkati mu ñaaw ngeen xam ne seytaane rek moo jax-jaxale suñu xel ku doon wax ak yéen dafa gàtt xam-xam moo tax bu fekkente ne nag wax ji jub na rafet na ngeen xam ne yàlla moo si jàpp yàlla moo def li ni mel di leen jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. sama liggéey fii si Mahmoud TV émission bu bees sax ñu jàlle ko marchand ambulant yi commerçant yi ak képp koo xamante ni yaa ngi jaay ay diw parfum wala sax ngay jaay ay dàll ak lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy soxla nga koy jaay bëgg ku la ko fitalal Mahmoud TV ibbi na la ay buntu ngir ay leeral mën ngaa woote si numéro téléphone yi